ñoo bokk si jaww ji benn cheikh boo xam ne sëñ Aliou ak ñëpp ku ci nekk fàttewuma ci kenn cheikh yi yëpp waa kër sëñ Cheikh Ndigal seen sëñ Moustapha seen jiite la ak sëñ Baara mi nga xam ne moo nekk fii ci Dakar ñoom itam ñu ñëw bay lépp ñëw sunu maire Mansour ñëw nga xam ne moo yor Touba moom it mu bay lépp ànd ak man mosu tax moo leen ko seere la ndax yàgg nañu ànd maire de waaye maire bu mos a jóg fu ma jóg mu ànd ak moom mos tax te bu dee ci góor ga it bu ñëw dina jóg ba ñëw ba ci man am na mu joxe addiya kon kaw ma seere ne moom ñoo ngi koy ñaanal ci barke Xaadimu Rasuul mu gën koo jàppale lépp loo xam ne jóg naa ko bokk koo liggéey ci Touba bi yàlla ko yàlla maire tam Fata moom it bàyyi léppam ñëw fekk si ñun ñoo ngi koy sant bu baax di la ko seeral ah Cheikh Sida bi tax ndaw Xalifa di nga moom it ñëw ànd ak man ànd ak seen émission saa seen émission soxla nga gaafaara bu bàyyi léppam ñëw ànd ak man moom it seer la ne et sëñ Ibrahima Sow moo ko gën a ñëw waaye comme def na tey moom dañu ñaanal Xalifa di ñëw saa seen jox looloo tax moom comme ci ñoom lañ bokk looloo tax ñu dem ko kon noonu ñu nga koy seere di ñaan ci yàlla lii sa bàyyi sa waajur wax naam ak soñi la rek waaye li nga nekk ba ñeent fekk la kenn fekk la fenn daw du ci sa def du sa ànd ak nit yi lépp loo xam ne nit yi diwal nañ la ko tey fekk nga dañ koo def waaye koo ko deful du kon loolu lu ñuy seere sa bàyyi la képp koo xam ne daaw na am naa moom wala mu ñëw fi gis na ci daaw na loo xam ne buñ waxoon fii ba weer sax tey ko yëkkuma kenn bi si ndax jaral na waxtu nawet lañ ne waxtu bu xat lañ ne waaye bu lépp jaral na leen ndax seere bi mooy oto yi nga xam ne juróom-benni oto lay joxe góor bi seex yi yëpp amuñu benn dugg ci man da lay yaakaar te bu doon ne xale yi tam bu ma yëkkatee liggéey bu doon ne xale yi dañuy ànd ak man jeex tàkk wala xale ba jeex te luñ tey yëkkati daaw de ñu moo jox oto yi ñoom dépasse bi donc dañu def seet kon loolu boo fi woote woon weer boo mu defee kenn du fi def jaral nga leen bokkale la kon nag loolu ñu ngi koy seere bopp yëpp ah am na fi foo xam ne itam teew leen na si Cheikh muy Baara Mason moom it teew na ci mbooloo ñu ngi koy sant bu baax ndax kat moom jumaa yi ñu def lépp de lu cay rafet ak lu cay taxaw lépp Baara Mason koy def kon nag ñu ngi koy ñaanal yàlla gën ko jàppale